mbokki Sénégal dénk leen ma seeni nopp ma déy leen góor yàlla bu mat boroom xam-xam bu mag di ku yàlla baaxal yàlla may ko lool ci pajum aajo da nga am jafe-jafe ci sa àdduna ngay lijjanti këyit mu të da nga bëgg soxna wala nga bëgg boroom kër jokkool gaaw ak Mady Fofana Pa Mady Fofana di boroom xam-xam bu kenn dootul naataable ci Sénégal jàppandi lool ci dimbali askan wi te yàlla rekk tax da nga soxla ku la seetal seet bu leer génn la say sarax ci lu amul benn sikki sàkka seetil Pa Mady Fofana da nga di góor sa kàttan néew nga bëgg a yokk sa kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee feebaru hémorroïde wala ndoxum siti wala yeneen xeetu jàngoro yu ni mel wala nga soxla ay ñaan ngir am ubbeeku am wërsëg bu saawaan yàlla musal la ci cat bët ak làmmiñ Pa Mady Fofana mooy bunt bi wóor yàlla may ko lool ci wàllum asraar Mady Fofana mi ngi dëkk ca diwaanu Casamance mën nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 224 48 18 77 224 48 18 jokkool gaaw ak Pa Mady Fofana sa aajo faju ànd ak tawféex tey ak ëllëg. West Africa SN Production. Enza kontaan naa ci yow bu baax man dafa am loo def mu neex ma nit day am jom nit day am fulla nit day am fayda te yii yëpp buñ ko seetee mi ngi ci yow ndax da ngaa xeex Enza da ngaa xeex da ngaa génn fu métti koñ bi bàyyi la ñi diaboliser la ñii da la xas amul jom amul fulla nangu la liggéey lu réer ci koñ bi ñu jiñ la ko lu xew ñu ne yow la nga dem ba ne teg li mag ñi naan magum lëndëm ku ko dajut mu daj boppam xam ne war ngaa changer sa adduna war ngaa changer sa doxalin nga jël beneen code tey moo indi lii nga réaliser lii. dëgg la de. ma bëgg nga bàyyi xel ne koñ bi ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. fonceel. bul wax dara go allez demal. bul wax dara père. demal incha allah day baax man maa ngi lay ñaanal te képp ku bëgg lu baax. képp ku bëgg lu baax ci kattanu yàlla ak baaxam dina la ñaanal. te li ma gën a neex mooy xale yi fu mu toog yow la ñuy waxtaan maanaam yow xeetu matériel yi nga am di ko jaay say xeeti ballarge loolu da laa dégg xale yi dëkk wax naan say xeet xam nga am na ñoo xam ne dañ naan ballarge lay jaay waaye jaayuñu ballarge ndax li ñuy jaay seen i tubéy daa xat waaye xoolal ma baa bi xam nga lii mooy laat ah waaw maximum 50 centimètres et quelque lii mooy laat waaye ay 25 ay 30 centimètres père kontaan naa si yow de. qualité ngay jaay yii boo ko xoolee xam ne yii jógewul fii kii vrai matériel qualité la yi xam naa ay matériel yi du jóge ay Canada ak yooyu. non yii Chine lay jógee. ah Chine lay jógee vraiment say matériel baax na. yàlla na la yàlla jàppale. amiin yàlla na yàlla guddal sa fan. amiin père kontaan naa ci yow li nga man ren bu déwénee nga mën lu ko ëpp. kontaan naa ci yow trop. yàlla na nga dem ba mu doon ay grossiste. yàlla yow sax dama lay ñaanal nga mujj doon Chine maanaam nit ñi ñu jënd si yow. yow léegi nga nekk Chine. yàlla na la yàlla jàppale kontaan naa ci yow père. maa gën a kontaan. maa gën a kontaan comme yow booy bu baax nga. ma ne woon naa la tegal situation bi rek nga roof ma benn te taw ma suba. boole ma ci. ma boole la. joli Jekk. joli tellement joli booboo dàkk de ñëwal ay daam. yoo gat de bii moo dàkk rafet na bii moo dàkk enregistré googu goo ko de ma enregistré ko. feegee su zone bi déedéet enregistré naa ko fii. waaw kay coupé ko di la ko ñoo mën a woote de nii waaye daam yow la moo sañoon ci samay appel ya. déet xam nga nag say appel nag bu ñu ñëwee ne il faut na ma si bàyyi xel parce que damaa ñëw pour sa sécurité damaa ñëw pour sa sécurité bu dee loolu la baax na ko. loolu la mais mun naa am sa temps tuuti rek ndam kay bi nga toogee bañ bokk si ram na nga am sama temps. Dëgg la. waxal kay li nga bëgg rek. pour man ni nga solo nii da ngay génn dew ma fenn. demu li ngay toogee kon baax na de li ngay toogee baax na de waaw ku la letti yi lii sama benn xarit. kan la ci daam mu xëy daa tax nga xam ko sama benn xarit moo ma lett. wax ma ko rek si koñ bi la def. si koñ bi la def waaw après ma def même numéro naa la ko jox. incha allah rek mbaa fay lu seet rek waa chaîne na moom. lépp damay remboursé. incha allah yow kay xam naa lu raw waxate. yow de xam nga ne lépp lu ma la mën a wax def naa ko kon na nga ko def. mais que kontaan naa ci yow nag ndaxte digg weeru koor ni ngay soloo ni ak ni ngay toogee nii vraiment jël sa temps di dàkk koor di sinab di bàyyeeku di ree loolu dafa baax ci koor ay daam lu la seetlu loolu mooy sol weeru koor rek ba ni may dàqee koor. waaw mais xam nga tamit dëkk bi feeg yaa ngi say bët fu muy xoolal fu mu di xool mënoo ko choisir. waaw man nag damaa gis lu rafet di ko apprécier
waaw man nag maa war a apprécier te may apprécier nag. kon yaa ngi apprécier bu maa baax ngi apprécier bu baax a baax mais nag Ndeye. dama bëgg ñu waxtaan si dialogue national. dialogue national. dialogue national laa bëgg ñu wax. kon war naa rek. waaw. waaw téye appareil bi ndaxte gis nga nit. ab wax buñ koy wax ci néeg sottiwul. dañ koy indi ci ëtt. buñ ko waxee ci ëtt sottiwul sa mbedd ma la jëm. wax ji ma lay waaj a wax depuis ba âge ñoo ngi ko doon wax maanaam comme li nga nekk sama doomu ndijaay. loolu moo koy wax. sama ñoom ndijaay doon ma tooñee naan ma takk nañ ci sagar rek takk nit ñi ci sagar sa jabar yoonu yàlla la. kon na ngaa gëm yooyu takki sagar. oui ma takku sagar gëw ma ko. waaye sa jabar yoonu yàlla la gëm naa ko parce que c'est la vie loola yoon. waaw léegi nag man Ndeye lu ma indi fii ci kër gi. lenn képp la. waaw du ay woo rek ñu ñàkk a woo. bu fekkee am nga technique am nga seetlu si doomu aadama war nga xam ne man en 100%. yaa ma indi vraiment bu dee dëgg. waaw daam nag dana la sa wiiri gi dafa gudd torop nag li nga bëgg a wax ko man comprendre mu yi ngi may jàllaxe si suuf loo mu bëgg a wax. waaw comme baal ma jaari ndaare rek. waaw Ndeye. man ci gàttal yow. damaa ñu feddali sama kóllëre jël la takk la yóbbu la dëkk ba man daal ci gàttal zolem daal. zolem ban dëkk wanaat ko. fa nga jógee yow lan moo tax xamoo sa. loolu problème de père mais damaa yeewu tey si fajar gi dem jënd bagage loolu nag rek mooy problème bi billaay. yow ki nga jënd bagage tey si fajar. mais bagage man lii laa fa romboon dem man gisuma nga renforcer marchandise bi. lii laa fa romboon dem si ginnaaw nee laa ko teg ci beneen côté bi mais père suba incha allah boo ñëwee naa. non amul suba dépense su tey koor nga naan ma suba xanaa duñ daw. père fi mu ne nii réew mi dëgër rek. billaay. booy man li ma la fi waxal ci mbaax lépp waroon naa tax sax nga génn. ay père bu def loolu. non même bu doon génn sax du ko génn am loo rek teg ko sama loxo benn taw nga def ko parce que sama yaakaar ci yow laa ko def ak li ma la waxal ci lu baax lépp. dafay nekkul normalement sax tey boo ma doon jox waruma koo lebal da nga ma war a may ndax dama laa waxal lu baax ma war a fayeeku. mais beneen yoon am na père beneen yoon incha allah boo ñëwee dama lay romb rek daan ne père rek teg sa loxo. non man kay père tey léegi laa ko bëgg père moom ay suba moom père moom père fi mu ne nii moom père boo bëggee dëgg-dëgg. mais loolu damaa jënd bagage mais xoolal sa poche ba xam. non instant yii père damaa jënd bagage. pourtant waxoon nañ ma doo ma jox sax. non billahi wala ne woon nañ ma booy bu soof nga bi nii lañ ma ko waxee woon man maa la estimé dañu ma booy bu soor la billahi. man li ma gën a metti mooy lu baax li ma la wax te mënutuma koo récupérer wax naa la ko ba pare. yow lan moo tax rek xamoo sa guu. daam laa tudd. ba maa gën a xam sa tur. maa ci jàllul ndax jàllu ma sa jàll sa tur daf may xam nga lan laa lay xamal gis nga kii du sa consommation locale. yaa ngi may dégg du sa ñam du sa ceebu jën. xoolil sa morom yow kii nga xamante ne yow mii mot nga ma baay man mii ndayam mot nga ma baay kii mot nga ko maam. umpaañ bëggeel daa am bu ma ne umpaañ bu ma tojal bàyyil ma kii du sa morom du sa nawle xam nga lan laa bëgg sa tànk yi toyotoo yi nga dem uti ku mel ni yow te nga bàyyil ma kii. umpaañ sama kanam kii nii jabar xamal lan laa lay xamal gis nga kii oytu ko balaa mu laa siif fi mu ne da laa moo tax daa jarul wax nag yow daam ku la fekk nga naan mën nga bëgg lu mu lay wax yow daal. ba ko rek. sama jabar yoonu yàlla war maa ñëw demandé. yow waaw demal ci biir yow gis nga yow. gis nga daal comme yow maa ngi ñëw réglé sa mbéy. fan ngay dem di ko réglé. fan. fan dëll ma wax la rek. et pourtant booy man lu rafet rek laa daan wax ci yow. mais père li ma la wax c'est simple tey ak suba benn la. non tey ak suba duñu benn est-ce que yow di nga toog bu suba doo lekk doo naan doo ndogu man képp problème mu kër laa la tegal. problème mu kër laa la tegal wala gérer sama kër. non mais père fi mu ne nii. waaw instant yi dara néew fi. ok bu la neexee nga ne ma booy. affaire père ak yooyu amatu ci bu la neexee nga ne ma booy. dama la wax yow léegi xam nga sama situation romb naa ñëpp wax li ma lay wax mënu maa régler dara nii lañ ma ko waxee woon yaa ngi dem mais du régler sa problème léegi nag mi ngi noonu léegi amul benn problème man leen daal bëgg naa nga bàyyi ci xel bëgg naa nga bàyyi ci loolu xel trop te loolu dinaa ko dénoncer. dinaa ko dénoncer. boobu ba léegi nag yaa ngi may attaqué fii ci kër gi su ma nee 1 nga ne 2 2 nga ne 4 di boor duma fi jaar naa la umpaañ ak yooyu di boor boo deful ndànk dinaa la duma si kër gi nag kii sama jabar yoonu. moytuma yoonu. sa socc bi yàlla la galañ moytuma yaa ngi dégg. moytuma waaw jal ma nii kama ja ma ne nga jal ma nii sa abaaye bàyyi di mel ni lay taay bu ma fontoo
ay jalma ni yow de ni ngay waxee bu dee yow ni ngay wooree sa koor nana be jal waaw man yàlla def na su ma waxee dina leer waaye du ma ne fi daal ba sama put bi wadd jal ma nii ma ne nga jal ma nii te xoolal néegu xale bi bul ko xool bul fa dugg yaa ngi may dégg jaaral xale bi yëg nga ne dinaa ko yeew waxoo dégg ah ma ne da ngay kaj ay kaj yi forox la bismillah kaj nga bismillah waa puus ma war na la yow xamoo sa bopp sa gémmeñ gu bàyyi kii di mel ni vala marinière yow lu la kii di doyee wa kii xam na boo balaa maa dee muy dox di def nii di mel ni kanaara di ñett sa xool booy ndaw yi bi dugg fii ci kër gi te dégg naa yow la ñu seen non dafal nànk rek yow lan ma wax man mii yow lan ma wax jaawalewu ma la ay booy yu ndaw yoo xam ne amaguñ sax 14 ans nga leen dugal ci biir kër gi te man leneen li ma gën a jaaxal yow sa tur dëgg-dëgg bii ñu lay woowee nii mooy nan nga ni Enza waaw Enza attention Enza de parce que problème bi am fa nii di yëngal dëkk bi ci gars yi nii man dégg naa ku ñu bind turam ci suuf ci Enza de ci liste bi waaw am na tur bu ma dégg ci suuf ñu bind ci Enza xaw ma nag ban Enza la xaw ma bii la xaw ma ndax beneen daa attention waaw non dégg naa Enza rek non mi ngi bëgg a ñaaw dégg naa Enza mais lii moom dinaa ko dénoncer non lii moom bu si naree am père non boy bu ma wax lii bu si naree am ngoon maa ngi ñëw sa kër jox la ndogo incha allah mais paa bi moo neex man lay wax ay affaire yu bi man may góor gu dëgër non père am xool sama néew arrivage bi man lii lan yow déedéet kañ nga doon ñëw laa la wax te doo ñëw taxaw fekk ma nga ko lan weeru koor man dinaa ci kale wax ñëwal ñëwal ah yow waxuma loolu de sa appel yu bëri yi ngi may woow pour lan la woy yow man yow yi instant yow yi nga nekk ak man yi ma nekk newul man projet yi ma nekk mooy maam na avancé yaa ngi man instant xam la laa xam rek kale mu dem yow keroog la fois passée bi nga fi jógee gisoo coow li nga fi bawoon maag sama papa lii loolu luy coow man nit yi coow laa surtout la jot ngoone la tër Jóob sama maam chaque jour ma wax la ko moo njëkk a dem guerre yóbbu caaye indi ñoor booy man du ma ko ndaw sant bu ndaw te dëkkuma gaar bu ndaw de yow nag ko war a moytu sama papa nga man waxuma lool de léera boobu ba léegi yaa ngi may woo yaa ngi may du may génn damaa rëcc kenn xamul fu ma jëm sama papa tey bu ko leeroon ne fii laa nekk dina ma rey kuy sa waxale papa wax gaaw ma daw damay jël sama temps espace bi dama koy lekk tàpp tuxu booy saa yi nii ni yaa war a leeral espace bi mu jeex xam nga la bal ma lekk ko bu ko lekk ndax depuis loolu li xewoon dañ ma gën a tëj mënu ma génn kañ laay wax ngay waxee ni espace dama koy lekkoo lekk ma ko lekkal ma tàpp tuxu léegi nag looy xaar chaque jour lekkal espace lan laay xaar booy nañ tëj lii mu jeex yow attends yow mën naa laa laaj benn chose yow da ngay yow sama relation ak yow damay dégg chaque jour bi ñuy wax yow tëj saison loolu ngay wax wala yow man bëggoo ma wala yow tëj saison moo la intéressé non man pour te dire vrai yow ñor nga ma mais tëj saison ñor na ma ak man ni ma la bëggee fi ma la tëj saison rek ngay xalaat non du boo xee loolu xool da nga may tuusi di tuus mon cœur te man xool bëgg ma dund yooyu dama bëgg dund ak yow xat xoor bi jàngal la mbëggeel jàngal la amour teg la si axe wuy ma nañ ko tëj balaa nga waxi tëj li xewoon rek sama papa d'ailleurs am na ku mu indi ba présenté ma nee na daf ma ko